mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wasalla abada ala allati bihi lana alhuda abada bismillahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahimun qaada lil amaanu alhamdulillahi ala alkitaabi maa shafiin mudhibil itaabi ñu ngi nuyu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi di leen siyaara bu baax tey jiital ci siyaara boobu ak nuyoo bi Cheikh Mamadul Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal mboolem naali ak mébét yi nga xam ne mébét na ko ngir liggéeyal ko tedd ki Xaadimu Rasuul ñi ngi koy ñaanal sunu borom defal ko ak wér ak gudd fan. mu mel ni nag dañoo nekk ci weeru safar woowu nag muy weeru bari ay ngëneel muy weer woo xam ne weeru sun borom def tawféex la ndax am na bis bu ci nekk muy bisu màggalu Tuuba loolu nag muy bis bu rëy bis bu kawe bis boo xam ne mbégte la ci ñépp waaye nag muy bis boo xam ne ki nga xam ne moo waral bis bi muy ku tedd ki moom moo nu toll ni ndax moo liggéey woon ab liggéeyam ba sun borom defal ko ay tawféex mu am ci ay ngañaay yooyu nag daan na wax ne képp koo xam ne fonk nga ko ba ëllëg yowmal xiyaame ba nit ak jinne teew ak malaayika yépp nee na sama liggéey boobu nga xam ne moom laa liggéeyali woon sama sang rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam dara du la ci ump kon weeru ngëneel la weeru tawféex la mu mel ni ku tudd màggal rek di nga tudd yoonu géej gi yoon woowu nag muy yoonu géej gi muy liggéey bu yaatu boo xam ne sëriñ bi mel na ni waajal na ko ndax wàccaay mooy xarajtu yawma sabti rabia asar kon weer wi sëriñ bi waaj na tukki bi moo tax boo demee ci ay mbindam yu bari mu di ko ci mu koy leeral foofu nga xam ne weer la wu tedd woo xam ne tukki bi ci am ku tedd ki waajal na ko ndax fii ci daarul xudus la def ay xalawaatam booba daarul xudus yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam feeñu ko foofu xamal ko daytalab liggéey bi xamal ko liggéey bi daraja ji ci nekk ak tawféex ji xamal ko ne ko it képp koo xam ne mos nga ko yenu weesu say tànk ñii dañ ko weesu ñii dañ ko yenu weesu seeni tànk ñi yenu ko weesu seeni wóom ñi ci gën a jàmbaare sax maanaam tollu leen ci ndigg waaye ñooñu ñëpp may nañ leen ku ko ci àttanoon nga teg ko waaye yow ma mayuñu la lool boo ne ko ces rek jeex na ginnaaw bi nag loolu ci la ko sëriñ bi laaj comme niñ ko baaxoo di nettali lan moo koy maye ñi tegal ko li koy maye ginnaaw bi nag moom ci la jëlee engagement moom ku tedd ki sun borom xamal ko ne ko nag dañ lay booleeg ay noon yoo xamante ni li feeg yaa ngi nekk sa dëkk bu sell bi muy Tuuba ndax xarasahullah maanaam sun borom aar na Tuuba ba li feeg yaa ngi Tuuba rek nee na natt yooyu duñ la ko tege Tuuba waaye nag dañu lay génne Tuuba dog laa mën a teg natt yi kon nga xam ne sëriñ bi bu toogoon Tuuba natt yooyu sun borom du ko teg waaye moom sëriñ bi dafa engagé wu daal di génn Tuuba bi mu génnee Tuuba ci la dem Jolof Mbàkke Baari
comme ni ko sëñ Musaa Ka waxe bi isni xaalixil baraaya baari am fa ñeenti weer ci sabab ginnaaw bi suñ borom dogalee yoonu géej gi ci azal mu jaarale ko nag ci saaxir ci tubaab bi sëriñ bi dem Mbàkke Baari Jolof am fa ñeenti weer coow li tàmbalee bari lool ndax booba ceddo yee fi nekk te ceddo yi moom mbooloo moo bari ak alal dong lañ gëm te sëriñ bi gis nañ ne boobu nit ñaa ngi daw di ko wutal ci suba ak ngoon guddi ak bëccëg buñ xoolee ne ñoom seeni mbooloo yaa ngi tàmbalee fàq di fekki sëriñ bi ci lim yor ndax leer la goo xam ne képp koo xam ne gis nga ko rek te suñ borom namm ci yow ak texe faaw da ngay wutali leer googu ceddo yi nag ñoom dañoo defee ne sëriñ bi day xëccoog ñoom seeni bëgg-bëgg wala lañ bëgg coow li bari lool ginnaaw bi leetar yi comme ni ko Sëñ Fàllu nettalee ci am nettaleem nga xam ne yaakaar naa ñu bari dégg nañ ko bi coow li bare waagante yi leetar yi te boobu sëriñ bi amagul ndigal ci saaxir ngir mën a wuy ji ci seen leetar bu mujj nag ci la amee ndigal ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga xam ne boo demee ci xasida googu nga xam ne moom la tënkee xasbunallah tem taalif ko ci ngoonuk aljuma ga mooy xamitu man yaxsimu ni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa basar nga xam ne kon nee na sant naa yàlla mi nga xam ne moo ma aar min kulli shaytaanin wa jinnin wa basar nga xam ne suñ borom mi nga xam ne moo ma aar ci ayu mbindéef ak ayu jinne am na fu muy waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne ko demal bul faale lori mbindéef yi aar naa la waa imsi laa taxsal xaral doxal te bul ragal kenn ginnaaw bi xasida googu nga xam ne da koo taalif ci ngoonu aljuma googi bët set di gaawo nga xam ne ci fajar gi boo demee ci nettalub soxna Fatja mi ngi nettali ne guddi googu yi nee na gis nañu sëriñ bi di waxtaan ak ñun ci mbirum gaa yu baax di waxtaan ak ñun ci nitu yàlla bu suñ borom nammee ci yow daraja nim lay yëkkatee ak fa ngay jaar ba mën koo am soxna Fat ja nee na waxtaanal nañu daal ci gaa yu baax yi nga xam ne guddi googu nee na sëriñ bi moo ñuy tàngalal warga ak kafe ci loxol boppam duñu waxtaanal ci gaa yu baax di ko def ba fajar gi fekk ba mu jóg julli ji bi mu julli jee nag ba ñëw ci nettali bi soxna Fat ja nee na bi mu dugg ci kër gi dafa tudd yàlla daan ne duggaat ci kër gi xaraam na ci moom ngir dat ba agsi na ginnaaw bi boo demee ci nettali soxna Fat ja ba léegi muy wax ne boobu lañ ko indil fas wu tudd ngelamu nag am na ñu koy wax xawnullaahi biñ ko indilee soxna Fat ja nee na ñoo nga ca teg ay dëgal yoo xam ne dañ koo liggéeyee xànjar sëriñ bi ñu génneel ko fas yi mu war ànd ak ñam war a àndal ci fajari gaaw ji ginnaaw bi mu jullee suba ba noppi ànd ak lenn ci mag yi ñi yenu gaali topp ci ginnaawam booba it ku ne xam na ne ñoom ñi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bi te am ci moom gëm gu rëy gu yaatu xam nañ ne ñi ko woo mosuñoo woo kenn mu dellusiwaat kon tiis loolu ak njàqare loolu jàpp mag ñi ndax jamono jooju ku ñuy tudd di tudd tubaab rek faw am lu ñu xelaat ci yow waaye tax na it ñu takk seeni fit ndax boo demee ci benn nettali boo xam ne wax nañu ne bi mu ànd ak ñoom ba jóge Mbàkke Baari Jolof ba jëm jeewal nee na dañoo dox ba ci àll bi gis ne sattalak sëriñ bi ndox mi jeex na te sëriñ bi baaxul di tiim ndax loolu sëñ Musaa Ka wax na ko mosula tiim mosula dox di maa moom fu mu mosa romb ñépp xam ne mooma nee na satala gi jeex mag ñi xam ne sëriñ bi mosta tiim di julli ñu amuk jaaxle lool waaye nes tuut lañ gis jëmm joo xam ne daa génne ca àll ba taseeg ñoom jëmm ja dégguñu li muy wax ñun tam li ñuy wax jëmm ji dégg ko waaye mi ngi yor benn mbuusug ndox ñi tàllal ko sataloog sëriñ bi mu sotti ci ba mu fees mu duggaat ci àll ba booba ba fii may waxe yow kenn xamut xibaar ci jëmm jooju nee na loolu muy karaama gi nga xam ne moo njëkk a feeñ ci bi sëriñ bi jógee Mbàkke Baari Jolof jëm jeewal nee na ci diggante boobu it tasee na fekk ku ñuy wax njéeme ba nga xam ne beneen nettali la moom it mu may ndox sëriñ bi ne ko noo tudd mu ne ko njéeme ba
mu ne ko sun borom xamal ne ne ma tuddoo njéeme ba jéem ba nga tudd, ndax tubaab yi ma yóbbu lu yàgg dañuy jéem rekk bàyyi. loola it muy kéemaan goo xam ne feeñ na ci yoonu géej gi. ginnaaw bi sëriñ bi àggee nag jeewal comme ni ko sëñ Musaa Ka waxee, mosoon naa fanaan ba muy dem ca jey sasin, mosoon naa fanaan jeewal ba muy dem ca jey sasin, ñu wan ko fa mbooleem lay xaloo xew ba dem Touba. nee na mënoon naa wàññeekoo foofa ne waaye kon du am mayem yi mu am booleeg jaroorey sëriñ Touba. kon nga xam ne tukkib géej gi mën naa ne mooy miracle bi gën a mag ci li ñuy tudd di tudd ci màggal gi, mooy bis bu tedd bi nga xam ne kenn mënu ko tudd te doo tudd liggéey bu tedd boobu. mooy juróom-ñaari atam yooyu moo tax sëñ Musaa Ka ne ko amul kenn kuy mos a jaxasoog Touba bi juróom-ñaari at yu mat te yàquñu tawhiitam ku dul yow sëriñ Touba. nga xam ne kon moom mooy safaanum nit ñi, ki nga xam ne képp ku mos a jàkkaar loolu weddi nga yàlla mbaa mu yàq sa pas-pas sa digganteeg sa borom. sëñ Touba nee na ñoom bi ma jaxasoog ñoom la sama tawhiid ci yàlla gën a yokk. ndax nee na bi may dem ci géej gi àggoon naa ci al imaan ak islaam ak ihsaan foo xam ne ku fa àggoon woote foo àggul wala mbaa ñu jiñ la loo doonul. ndax nee na fi ma ci tolloon booba ñëw ma ci nabiyul mursal, ñëw ma ci malakul muqarrab, waaye booba fi ma ci tolloon kum doonoon ku dul man di nga woote loo doonul. kon kooku bi muy dem ci géej gi fekk na mu làmboo lépp ba am lépp ba lépp dajee ci loxoom. waaye loolu nag maanaam nattub suñ borom la, ndax suñ borom bu nammi mbir faaw da koy waajal ci làmmiñu way soxor ak ci coono. loola nag moom lay wax ne nabaxtukum maan ala kaddin bada lii xabla an araridal mu abada. nga xam ne nee na na ngeen xam ne lu njëkk may am ngërëmul yàlla lu ne daj naa ko doog a am ngërëmul yàlla. kon loola misaal la ci. waaye sëñ Tuubaa moom ba mu juddoo ci saaxir bi mu gënee àdduna rek la léppam sotti. ndax loolu li muy wax ci mawaahibu yaa xayra maahi maal junaay nga xam ne nee na ci waxtu woow wi la suñ borom matal léppam. nga xam ne kon li nga ci déggee mooy sëñ Tuubaa li ko sëñ Musaa Ka wax ne béjjaaw baak adiya maanaam yàqul dara ca dëddu ga. nga xam ne fi ne karaw gu weex ga taxul mu soppi ko. comme lañ laajoon Cheikh Ibra Fall ne ko sëñ Fallu dégg naa moo ko laajoon maam Cheikh daan ne ko loo xam ci ku baax ki waaye nee na Cheikh Ibra dane ko li ma xamoon ci moom te mu soppi ko di mooy kaala gi mu daan laxas ci ndigg de te léegi mu di ko laxas ci bopp bi, waaye jëmmu at yu bari yi ak karaw gu weex gi moom soppiwut jëf ji. ndax ku dul sëñ Tuubaa rek boo demee ba sa karaw weex nag faaw sa jëf soppi ko mbaa say at bari, waaye sëñ bi moom karaw gu weex gi ak at yu bari yi yàqut dara ci jëf ji, maanaam saasewut ci jëf ji. ndax nii mu mel noonu la meloon. waaw amul dara lu soppi ko ci moom loo xam ne tax na koo farlu wala mu gën koo farlu ci lenn, déedéet loolu amut. waaw kon ginnaaw bi sëriñ bi nekkee jeewal nag foofa am na ay xew-xew yu fa xew yoo xam ne moom yaakaar naa ne bu doon foofa sax lay yem kon yoon wi daal di neex lool. waaye nag ba mu fa jógee la jawali Ndar ak yam fa def lam fa def daal ci gàttal. nga xam ne Ndar sëriñ bi am na fa daanaka ñeent fukki guddi. loolu nag moom ay mbir la yoo xam ne yàgg na fa lool. ginnaaw bi mu jógee Ndar nag nga xam ne mbooloo ma bari nan fa lool, fa lañ waxtaanee ci mbir yi. ñii ne dañ koy génne, ñii ne dañ koy tëj, ñii ne dañ koy yóbbu ci géej gi. waaye tëj gi bañ ca waxtaanee ba noppi nga xam ne ka ëpp ca la yoroon mbir yooyu sëñ bi nee na kooku du wax ci man jàmm, bu gisee koy wax ci man jàmm sax du nangoo wax. nga xam ne kon kooku am noonu la boo xam ne dafa féetarlu. ginnaaw bi nag noonu boobu la ay moroomam topp ab xelaatam mooy nañ ko génne yóbbu ko ci géej gi. ñi jëlee ko Ndar waaye booba taalibe yi ñëpp a ngi am aw tiis ndax sëñ Tuubaa rek lañ bëgg te sëriñ bi rek lañ yaakaar. te booba li ñuy gëm sëñ Tuubaa ñii fiy jëlee sëñ bi mosu ñoo jëlee kenn ci réew mi yóbbu ko mu dellusiwaat. loolu am na ci ñaari mag ñoo xam ne bi ñuy jébbalu ci sëñ bi nee na seen waajur da leen a wax ne leen dugg naa xalwa ñeent fukki guddi waaye kooku ngeen di dem muy ku tedd ki na ngeen xam ne bu demee ci géej gi dellu si. waaw dane bu demee ci géej gi bu dellu si waat na ngeen xam ne waliyu kaamil la, maanaam koo xam ne yaa raw ci nit yàlla yi. waaye bu demee ci géej gi nag dellu si waat moom bu leen jéem a xam sax lim doon. kon kooku moom leeral na leen mbirum sëñ bi. loola nag ci la mag ñi nekk xaw a jaaxle
ndax xam nañ ki yóbbu sëñ bi waaye réere nañ it sëñ bi ndax niñ xamee ki yóbbu sëñ bi buñ ko xamee woon sëñ Tuubaa tiitaange du ci am njàqare du ci am waaye nag danoo xam ne ki yóbbu sëñ moom mosunoo yóbbu kenn mu del siwaat loolu nag ginnaaw bi tiitaange li bari lool sëñ bi jógee Ndar foofa am na yenn natt yu fa xew bi mu jógee Ndar ñu jawale Ndakaaru nga xam ne boo demee ci nettali ma ngay wax ne biñ koy dugal ci néeg boobu nga xam ne am na fa ñaari guddi comme ni ko sëñ Moussa Ka waxee lekkul naanu lu dul ci leeri yàlla kooku neenul nga xam ne nee na biñ ko dugalee ci néeg bi mu fanaan fa guddik alxemes maam ngooni alxemes la àgg Ndakaaru ba mu àggee nee na ba toog bay waaj ak ndogoom nee na xale bu góor daal di ko fa fekk daal ne ko dikkal ma yóbbu la foo xam ne di nga fa mën a ndogo nee na amuma ci lu may rek ñu dugal ma ci néeg boo xam ne xetug néeg ba ak lëndëm ga maa ngi ci muslu ci yàlla néeg boobu nag sëñ bi am na fa ñaari guddi muy guddik alxames bët set ajjuma samedi ci suba ay 9h la génn ci néeg bi nga xam ne nee nañu bi mu ca tegee tànkam ba rek nee na ak ràbb da ko jëm ba tëll ca ginnaaw tànk ba nga xam ne nee nañ ci waxtu yor-yor bi mu génn moom ku tedd ki bay dugg ci gaal gu ndaw gi ngir mu yóbbu ko ca gaal gu mag nee nañu mi ngi laxas tànk bi sagar wu weex di génn di dox kon loolu mooy nattu yi nga xam ne moo njëkk ci yoonu géej gi nga xam ne sëñ bi daan na wax ne saa yu ma fàttalikoo ñaari guddi Ndakaaru rek samam xel day dem ci ma jël ngànnaay xeex ak tubaab bi kon loolu métti na tar na ginnaaw sëñ Tuubaa moo dem ba xelaat ko ci xolam waaye nag nee na saa yu ma jëlee décision boobu nee na yonent bi nga xam ne mooy aji far ji bàkkaar moo may dalal ginnaaw bi loolu amee nag nee na bi mu duggee ci gaal gu ndaw gi bay jàll ci gaal gu mag gi mag ñu bari fekk nañ ko fa waaye la ñuy wax ak moom mooy bu ngeen demee na ngeen farlu ci jaamu yàlla te ngeen xam ne seen tukki waa ji du ngeen ci dégg si gil ndigaale maa ngi dem léegi del si waa léegi comme ni ko sëñ Moussa Ka di waxee kon loolu it li nga ci mën a dégg mooy sëriñ bi moom maanaam xamoon na fi mu jëm ndax lépp suñ borom xamal nag ko mag ñi it am ci réere ndax yéexes naa xam kuy sëñ bi ci jataay yi nga xam ne def na ko ak ñoom ci biñ ko yóbbu soññi leen farlu leen waaye am na ci menn mag moo xam ne nee na bi mu duggee ci gaal gu ndaw gi bay dem nee na yaramam daw na ndax xam na ne sëñ bi gaal yi bari na am na ci gaal goo xam ne moom du laal suuf te ko yorul njàpp doo ko laal nee na sama xel mi ci loolu la na njëkk ne yar mooy gaal gi nga xam ne kenn baaxoo koo téye te doo yor njàpp te gaal gi du laal suuf te gaal yi bari nañ ma gis ne sëñ bi ci saahir ku nii woon doole la ci saahir waaye nag ni mu tuutee noonu la amee qudratu lillahi mooy kàttanug yàlla gi nekk ci jëmm ji waaye nee na mag mi bi sëñ bi ne tegg tànkam ci gaal gi rek nee na daa yuuxu ci kaw daal ne moom looloo ko jaaxal ku baax kaa ngi dem gaal yi bari na te du gis ku ko yenul nee na bi sëñ bi duggee ci biir bato bi ba nga xam ne départ na jaaxle daal di am lool ci mag ñi ndax boobu moom seeni xel tëju woon na ndax sëñ Tuubaa moom nooy gën a yàgg ak moom rek di gën a xam mbirum sëriñ bi waaye nag loola tawféex la ci ñoom ndax sëñ bi defal na leen xol ay muñ maanaam xolub muñ bañ mën a muñ lu baree bari ndax loola suñ borom moo ci jubloo wan nit ñi mbirum sëñ Tuubaa ginnaaw bi mu duggee ci biir bato bi nag nee na diir bu gàtt ci la ko fa ab saalum daal di fekk nee na ci saalum boobu laa xamee turu Gabon ndax dafa ñëw jox ma addiya ju bari daal ne ma dama dégg ñu ne dañ laa jëmee Gabon ma jaaroon fi di la ziyaare sëñ bi daal ne ko nag maa ngi sàkku ci yow ab dénkaan sëñ bi daal di koy dénk li ab jullit war a saxoo te di ko def muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah dénk ko fa dénkaan bu yaatu ginnaaw bi nag ci lañ ko jàllale ci biir géej gi ci ak bërëb yim jaar ginnaaw day xaw a tënk lool dañ koy xaw a tënk ginnaaw bi nag la jàll maa yomba ku ne xam na ne foofa sëriñ bi boole nañ ko faak yu baree bari mu dund fa dund yu xaw a métti nga xam ne da ngay xam ne liggéey bi mu liggéey ku ko fekkewul da ngay defee ne bi mu koy liggéey ci lu neex la nekkoon wala béréb boo xam ne amul benn jafe-jafe ndax xasida yi ñu jàng fi ne doo ci jàng benn xasida ba gis ci ab diggante ne ki doon bind lii ci coono la nekkoon déedéet amu ci loolu nag tawféex la waaye li ci gën a yéeme mooy tukki boo xam ne ki ko doon tukki benn bu yëre la yóbbu woon ak i gaalam te kenn du dox di wër ba gis lal bu Sëñ Tuubaa yóbbu woon ci géej gi wala paaka bu sëñ bi yóbbu woon ci géej gi wala jaasi ju Sëñ Tuubaa yóbbu woon ci géej gi wala fetal
gu Sëñ Tuubaa yóbbuwoon ci géej gi te moom ak ay noona ma jàmmaarloo woon loolu nag moom laa xar wala ndax ku fi mos a jàmmaarloog say noon dañuy gis ne danga daa yor jaasi wala nga yor ay fetal wala nga yor kënu te sax say noon mën nañ laa dàq ba noppi duma la ba mu des Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa rek moo ànd ak ay noonam yóbbuwul paaka yóbbuwul jaasi li gënoon di ngànnaay ci moom mooy ab bantub xalimba ak daal la Sëñ Tuubaa yóbbuwoon duma ay noonam del si waat waaye li ci gën a yéeme mooy ki tukki woon tukki bi menn mbubb la yóbbu woon mbubb moome cërut xarut amul benn màndarga muy tegtale ne lii daal na mbubb mi kon koo xam ne mbubb ma nga soloon sax suñu borom aar na ko juróom-ñaari at kenn mësu koo fóot dara yàquwu ca kon jëmm ji ko soloon xaw ma nu ko suñu borom di def te li ci gën a yéeme mooy tukki la boo xam ne ki ko tukki woon juróom-ñaari at mosta tibb mosta tëdd kon loolu kéemaan la ci sëñ bi loolu nag mbirum Sëñ Tuubaa la moo xam ne ku ci nekk yaakaar naa ne buñ ñee tukkib géej gi war ngaa xool ba xam ne Sëñ Tuubaa ñi ko yóbbu woon ay noonam lañ xanaa ñooñu daawuñu ko toggal muy lekk ñooñu daawuñu ko tàngalal dara muy naan waaye juróom-ñaari at yoo xam ne tumaranke na ko nekk ci géej gi waaye loola am na lu taxoon ndax nee na tukkib géej gi teggil leen ci seen coono yi àdduna ak yooyu àllaaxira ko waral ndax sëñ Abdou Karim Touré nee na ñëw naa njaarim bis di ko siyaar si bi mu ñëwee mu woo ma ne ma dama laa bëggoon a wax lan mooy sababu tukki si géej gi nee na ne tuut mu dégg riir daal ni ko ana kooku mu ne ko kooku de Ibra Fall la mu ne ko nel na accès te bu mu àndaale benn mbooloo nee na bu mu accès mu daal ne Cheikh Ibra sëñ Abdou Karim Touré mii kat dama ko doon nettali sama tukkib géej gi di leen xamal ne tukkib géej gi lenn dong ko waraloon mooy teggil leen seen isaabam àdduna ak moom àllaaxira kon ci ngay déggee ne sababu xaybati an allaha araada an anaala minhu jaa wa an akoonu shafian li xaw mi wa an akoonu xaadiman fi daw mi nga xam ne nee na sababu tukkim géej gi mooy sun borom dafa namoon ci ësal ma ràmm samaw ñooñ maanaam xettali samaw ñooñ ndeke moo taxoon a dem Sëñ Tuubaa ci géej gi buñ ñëwee aw ñooñam nag mooy lislaam gépp ndax Sëñ Tuubaa moom maanaam lim fi indi mooy li jóge woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jamono jii nag nit ñi moom danoo bëgg lu bees waaye moom lim yor jëleewoo ko ci kenn maanaam jëleewoo ko ci benn réew di ko indi fii ci réew mi moom mbiram ci réew mi la juddoo màggee fi yaroo fi xëy suba doon fi magum jëm lu dul mbirum Sëñ Tuubaa nag dangaa juddoo ci beneen réew màggee fa daa dafay yaroo ba mën a dox ba ñëw Sénégal moo tax nit ñi fi ne maanaam gis gëm waxuñu ci dara moom dañuy gis ba weddi ba noppi dégg daal di gëm te mbirum Sëñ Tuubaa moom lu leer la ndax kii ñuy màggalal bu yàggut dong doomam a ngi fi woon muy Sëñ Saaliw bi mu fi bàyyi ko yàggut kii ñuy màggalal Poroxaan gii siiw na kii ñuy tudd di ko tudd boo demee fekk ko fa deqale gi Maamor ànd sëlee nga fi ci jumaa ji la nekk kon loolu lu leer la nga xam ne fii ni amul lu muy lënt ba fii may wax ak yow ay sëtaatam nekkuñu fi ay sëtam directe fi nekk muy Sëñ Muntaxaa mi nga xam ne Sëñ Tuubaa mi ñuy màggalal di ko topp kooku moo jur baayam kon loolu lu leer la loolu nag amul lënt te ki ko defit bàyyi na fi ay xasida yoo xam ne xam nañ ne moo ko taalif bu dee yeneen mbir yi nag ña ko def moom déggoo seeni doom déggoo seeni sët déggoo ay téere yuñ bind di fa bàyyi ndax ñi nga xam ne ñoo dàqoon a tagg yonent bi gis nga Sëñ Tuubaa la ci lim ci wax wajal maqaami maqaamal murtada anasin wa xidmatin wa kaxasaanin asil xarani nga xam ne ñoom la ñu tudd ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñoom ñooñu lañ tagg yonent bi lépp boo ko boolee nooru daare ne ko ëpp kon ba tey wuute nañu Sëñ Tuubaa ci wet googu ndax sëñ bi moom da doon liggéeyal yonent bi ngir jëmmi yàlla képp ak jëmmam moom yonent bi ñee nag mën naa am seen liggéey dafa am lum sababoo waaye Sëñ Tuubaa moom liggéey bi mu liggéeyal yàlla ak yonent bi maanaam yàllay kese la dara raxu ci moom defu ko woon ngir bëgg leneen da ko doon defal ngir jëmmi yàlla waaye nee na tagg yooyu nga xam ne nag tagg naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àgg na ma ak moom foo xam ne maa ngi mel ni moom maanaam ni ab law bi di mel ak mbaam moo xam ne maanaam ay bagaasam rek la cay sëf maanaam law bi boo xam ne daal yorul lu dul menn mbaam moo xam ne maanaam ay cëfkaam la ciy cëf mooy mbaam moo xam ne da ko yenul bagaasam nee na toll na ma ak yonent bu foofu nga xam ne law bi ba moom bu la joxee mbaam mi dootut am fu muy sëf ak ay bagaasam nee na foofu laa toll ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg kon tukkib géej gi la ci jiitu mooy Sëñ Tuubaa bu ñu da doon liggéeyal yonent bi liggéeyaleewu ko ci dara lu mooy xalimaam ak daam
waaye nag biir liggéey boobu ci la waxee ne maanaam liggéeyal naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey boo xam ne képp ku defee ne liggéey boobu man nga koo liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dindi naa sa njortu sànni ca àll ba te xam ne liggéey bi man dong maa ko man loolu nag firnde la ci ndax ku dul maanaam ku dul Sëñ Tuubaa yaakaar naa mooy yonent yi jàll ak gaa yu baax yonent yi jàll mooy ñetti téeméeri yonent yi ak fukk ak ñett ku ci sañoon yaay ànd ak Sëñ Tuubaa ab liggéey waaye rasulillahi la suñ borom tawfiixale mu ànd ak Sëñ Tuubaa ab liggéey Sëñ Tuubaa liggéeyal ko loo xam ne saaba ya toppoon ci ginnaaw mosuñu koo liggéeyal saaba ya nga xam ne ñoo toogoon yonent bi toog ñuy jàkkaarloog moom bët ak bët li ko Sëñ Tuubaa defal amul menn mbindeef mu ko defal ci kaw suuf loolu nag moom maanaam mbirum suñ borom la loolu mbirum suñ borom la ndax loolu Sëñ Musaa Ka naan julli na ci yonent bi ay julli yoo xam ne mosee fu ko biral bi xayri may ni lu mel ni muxaddimaatul am daha ak nooru daaray ni ak jaalibatul maraaxib nga xam ne lim tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi bu doonoon kuy jeexal Sëñ Tuubaa nee na tagg naa ko tagg yoo xam ne maanaam bu ko ci fayoon rek maanaam day jeexal waaye nag loolu moom tax koo jóg ndax da ko doon liggéeyal ngi jëmmam ji waaye les ci mën a dégg mooy weer wi ñu nekk mooy weeru safar li may faral di wax rek bépp murit boo xam ne Sëñ Tuubaa mooy sa mbégte waaw loolu sax la wax daan ne képp koo xam ne sama mbégte mooy sa mbégte maanaam bu ñëwatee li tàmbalee ginaar ba gëléem bu ci xeeb dara waaye bu ci naw dara kon bisu màggal bis la boo xam ne ni ko Sëriñ Saalihu waxee daan ne aljana amul bis waaye bisu màggal bu ñëwee waa aljana moom dana yëg ni am na lu soppiku seeni mbir loolu nag lu doy waar la ndax aljana moom amul bis te aljana it neexit wa amul fii ci àdduna borom xam-xam yi dañ koy wax daan ne neexitu aljana kenn mënu koo misaal ci àdduna kon bu Sëñ Tuubaa waxee ne sama bis bi dana ràññiku ci waa aljana bañ xam ne tey la bisu màggal kon loolu tawfiix la ci Sëñ Tuubaa waaye mbir mu ne nag da ngay xool ka waral mbir ma boo xoolee ka waral mbir ma du la jaaxal ndax màggal li muy baax li muy rëy weeru safar li muy màgg bu ko Sëñ Tuubaa moomutoon kenn du ko dégg weeru safar li muy rëy bu ci màggaluk Tuubaa amutoon kenn du dégg weeru safar kon du weer wi sëñ bi waaw loola nag murit bu ne war na koo bàyyi xel weeru safar kat weer la comme weer yi yëpp bu ko Sëñ Tuubaa amoon ci weneen weer it weer woowu la ñuy màggal bu ko amoon ci muharram noonu bu ko amoon ci sil xeqda ak sil hijja weer wépp weer woo xamante ni Sëñ Tuubaa tukki woon na ci tukki bu rëy bi suñ borom defal ko ci weer bis bu tedd bi kon weer woowu la ñuy tudd kon du weer wi sëñ bi la loolu moom murit bu nekk war nga koo bàyyi xel te xam ne Sëñ Tuubaa ci la mbir yi kawe ci la mbir yi màgge ci la bis yi kawe ci la weer yi kawe weeru safar wala bisu màggal gënul bisi amul benn bis bu mu gën waaye nag may gi ko yàlla may Sëñ Tuubaa tax mu gën ñëpp weeru safar amul weer bu mu gën waaye may gi ko yàlla may Sëñ Tuubaa tax mu gën weer yëpp mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa gënul nit ñi waaye topp gañ topp Sëñ Tuubaa it moo tax ñu gën ñëpp lépp loo fi gisit noonu rek la demee kon suñ borom buy may jàmm bi da koy mayin woo xam ne lépp lu taq jàmb rek suñ borom da koy yëkkati ca darajey jàmboo bi màggal gi nag suñ borom da koo yëkkati ci darajey Sëñ Tuubaa moo tax mu toll nii mu toll comme ni mu yëkkatee mbindi sëñ bi ak lu bokk ci sëñ bi dëkkub Sëñ Tuubaa ak njabootuk sëñ bi ak seexi Sëñ Tuubaa ak xasida yëpp suñ borom da koo yëkkati mu tolloog jëmmi Sëñ Tuubaa ji waaye yooyu am na nit ñu yàgg sañ ci ay dëkk te seeni dëkk melul ni Tuubaa am na nit ñu yàgg bind ay téere te seeni téere melul ni xasida yi am na nit ñu yàgg ami taalibe te seeni taalibe melul ni taalibe Sëñ Tuubaa yi kon loolu suñ borom dalee na àtte ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji mbindi Sëñ Tuubaa yi léeg-léeg nga gis téere boo xam ne dañ cey bind mu mel ni Sëñ Tuubaa ko bind waaye mbind ma comme li ngay gis wasallallaahu yi nekk ci mbindum Sëñ Tuubaa ak bisimilah yi ñoo cay nekk waaye nag dañu wutee degré ndax ki wax ji moo wutee ka wax jee am na ñu fi daan wute am na ñu fi daa seexal ay nit nee nañu waa am ñu fi daa tërbiya ay nit waaye nag seeni tërbiya ñoom suñ borom da ko atte ci seeni daraja moo tax buñ la ko defalee kenn du la xam sax far bay xam sax njaboot Sëñ Tuubaa nag ak seexalam moom du publicité du yëgle du ne diw defal naa ko nangam waaye bu ko xasee ba def ci yow boo demoon ci àll bay nit ñi danañ la jébbalu ci yow ba noppi yëkkati seeni poos di la jox te du ne kenn diw defal naa ko nangam kon loolu mbirum yàlla la loolu nag daa bokk ci may Sëñ Tuubaa yi ndax dafa wax ne suñ borom may na ko ay may yoo xam ne mosu koo may ña fi jiitu woon
du ko may ñi teew du ko may ñiy ñëw te loolu moom lu leer naññ la. may yooyu nag yaatu na lool, weeru safar wi ci la bokk. ndax dalaa wax ne jëpp waaye yàlla joo xam ne defal nga maanaam liggéeyal nga yàlla suñ borom rafaatalee na la bis boo xam ne moom ngay feetoo yow ak ña la topp. ka ci jiitu nag mooy Seydina Ibrahima ak ñeneen ña ca topp ba ci man mii di wax ak yéen maanaam suñ borom rafaatale na bis boo xam ne bisub cant lay doon. kon ñi nga xam ne dañuy diingan màggal gi naan màggal gi du farata du sunna ñooñu xamul li ñuy wax. màggal sant yàlla la te kon màggal farata la. bisub sant boobu la ko Sëñ Tuubaa daa wooyee nga xam ne kon ni mu ko waxee daan ne képp koo xam ne fonkee nga màggal ni bu ma la doon seet ci ni ngay fonkee seet ci googu nga xam ne dana la jaral nga rey lu ne ngir berndeel ma bu màggal gi ñëwatee na nga def loolu. waaye nag da cee wane ak laa biire ndax Sëñ Tuubaa bu ni woon giléem képp ku reyul giléem màggaloo waaye dana li tàmbalee giléem ba ginaar lu ci waay am nang ma ko ci defal. waaye nag ba tey am na ñoo xam ne mënuñoo am giléem waaye mënuñoo am ginaar ñooñu nag moom li leen sëñ bi digal ca nettali ba dafa wax ne ñooñu nañ dem fekk ko togg ba togg ga mat mooy ba togg ga sotti ñu tiim ko lekk ci ba seeni biir fees nga xam ne kon ñooñu dañuy am yoolu màggal. te Sëñ Tuubaa ni mu bañee lekk ba suur nga xam ne nee na am murit buy lekk ba suur sax malaayika yi dañuy jooy. waaw Sëñ Tuubaa nee na murit buy lekk nee na malaayika yi dañuy jooy ngir yërëm ko. kon tey bu demee ba ne ku amul loo ray lekkal ba sa biir fees kon loolu maanaam meneen mbir la. kon daal màggal gi moom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax ndax damaa xam ne ku ci ne yéene nga sa alal Sëñ Tuubaa te biir na leen boo ko defee ci màggal defaloo ko kenn Sëñ Tuubaa nga koy defal. màggal gi ngay def yow daboo ci sa mbégteem soxna daboo ci sa mbégteem baay daboo ci sa mbégteem yaay mbégteem Sëñ Tuubaa nga ciy dabo ndax mbégteem ngay màggal moo la tax a yëkkati sa alal ak sa ñaq def ko ci. li may faral di wax ne ñaari murit yoo xam ne kenn ki dafa yor fukki junni jël juróomi junni yi jox Sëñ Tuubaa yeneen juróomi junni yi mu denc ko ngir ëllëg ki yor lu dul benn junni jox ko Sëñ Tuubaa kookoo gënal Sëñ Tuubaa ndax kooku bu yoroon fukki junni yi du ko denc da koy jox Sëñ Tuubaa. kon foofa la murit yi rawante ci pas-pas foofa la murit yi rawante ci yéene. kon dañuy wàcc suñ kàddu foofu di ñaan Sëñ Muntaxaa yàlla na ko fi suñu borom yàggal barkeb sëriñ bi ñu ngi jégglu bu baax a baax a baax nag jërëjëf. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.